Man nak maangi tuddu docteur Moussa Cissé, nek médecin chef adjoint et nek représentant médecin chef de district docteur Christophe Kanfoum. Diko remercier encore une fois ci opportunité bu ñu jox pour ñu mëna def randonnée pédestre bi, di sensibiliser wat askan wi ci walu siburu, di profiter ci occasion bi aussi tamit di def sensibilisation sur le don de sang. Di remercier ñi fi téw ñëpp, diko commencer ci représentant CDS bi muy président di El Moudou, di remercier représentant direction régionale de la santé muy Amadou Gay, di remercier encore une fois équipe cadre district bi yépp, Koulim da ngay Djoum, diko commencer ci madame Camara mom nga xamni mom mo coordonner randonnée bi yépp ba am réussite bi ñu ci xaar, ak équipe bi mu andal yépp muy madame Diallo ak madame Fall ak sage femme bi ñepp ak monsieur Timbo. Di remercier dal équipe cadre bi yépp ci mobilisation bi ñu def ba journée bi mëna réussir. Bis bi nak liko waralon moy dañ doon def sensibilisation ci walu siburu. Ku ne xam na ni siburu jamono bi ñu tollu ni muy jamono hivernage dañuy faral di gis ay cas palu. Bien vrai que année yi passé doon na gëna bari mais mu ngi am ba légui. Ñu doon profiter ci occasion bi di sensibiliser encore une fois la population pour ñu gëna fagaru di utiliser moyens de prévention yi, parce que dañu wax fagaru mo gën faju waaw. Ñu utiliser moustiquaire imprégné yi bañ koy denc, diko utiliser tout le temps bis bu nek ci at bi yépp ak membre famille bi yépp ñukoy utiliser. Lool dal lañu mo waralon randonnée bi. Aussi tamit dañ den profiter ci occasion bi, parce que gune gis na ni dañu nek ci zone bo xamni zone accidentogène la, dafa bari ay accident te souvent dañu am ay blessures yo xamni yakar na accident silico bi fi amone ci année yi passé joxena exemple bu reuy ci walu wowo, parce que demone nañ ba def ay sensibilisation pour population bi genn def ay do de sang, ndax banque de sang yi amul won ben produit sanguin. Légui nak ci lolu ci lañu profiter ci occasion bi, parce que dañuy bañ lolu dalon ñu dalan ñu dañu war tout le temps banque de sang yi di am deret, té lolu likoy waral moy ñuy am ay donneurs volontaires yo xamni dañuy ñew régulièrement di def ay don de sang. Mo taxone ñu organiser suba population bi, képp ko xamni jeune nga liko commencer ci 18 ans ba ci 60 ans nga am sa wergu yaram, bo ñewé sax bala ñu lay défal don de sang bi dinañ la défal saytu sa yaram, xol ba xam amé wo ben fièvre jël sa poids, soudé sa poids ëpp na 50 kg boudé nekko ko xamni âgé na plus de 100 ans wala moins de 18 ans ñu xol tension bi constante yépp ak yaram bi yépp, soudé amé wo ben fièvre ñu jël sa dret bi nak kenn duko jaay, dañ koy tek ci banque de sang yi ci frigo yi pour population bi, képp ko xamni soxla nga ko, parce que boko soxlawul sax man nga am mbokk bu ko soxla wala nga am ben djégéñalé bo xamni man nga ko soxla, té joxé sa dret da fay permettre ngay sauver ay vie. Encore une fois ñu ngi ñaaxaat population bi di len gëreum, parce que ku ne xam na ni ñu ngi def ay effort mais ñu gëna redoubler d'effort ci walum sensibilisation, ci walum palu fièvre palu ak aussi ci don de sang. Xamna nak comme dama nek ak samay natango équipe cadre district bi waaw lolu dañ koy nakarlo, parce que tamit automédication yag nañ ci sensibiliser. Automédication moy manam nit ki su amé lenn lu muy jambar ci yaram mu dem ci kiko gëna jégué mo xam dekkando la mo xam lu mën di doon diko ñaan ay garab pour jël ko pour mëna calmer. So jëlé garab yi man na am tan mais fièvre bu mu ngi fofu, té lolu man na dem ba évoluer ci complications yi. Pour baña yegg fofu nak dañuy sensibiliser population bi, képp ko xamni am nga loy jambar sa yaram lu melni yaram bu tang nga dem ci hôpital bi la gëna jégué. So démé di nga fa fekk ndawul docteur mu mesurer sa température, su xolé ni da nga am fièvre dina la défal liñuy wax TDR, su ko défé mom dina xam ba xam da nga pali da nga amé siburu wala amé woko. Soko amé amna traitement bu lay jox bu tollu ci ñetti jours nga koy jël, su dé pali simple la, su dé nak dafa am ay mandar ga jog jonna lu melni nit ki di jaune manam beud yi di jaune di mbokk
wala yaram bi wex mu anémie wala muy def ay crise su dé xalé la mu def ay crise convulsive manam yaram bi yépp di def ay crise wala mu dem bam pète de connaissance jaxasso yoy yépp bay délirer yoy yépp ay mandargay jog jonne su ko nit ki gissé ci ki nga xamni mom moy domam wala kum man di don dafa wara jog ci namu gëna télé dem kër docteur ñu def traitement bi ci war la prévention bi malgré moustiquaire yi amna li ñuy wax aspiration intra extra domiciliaire manam comme dañu nek ci zone rurale da fay bari ay tata ndox période hivernage da fay aussi tamit da fay bari ay ñax te yoy day favoriser